sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk internet yi nga xam ni ñoo baaxoo di ànd ak Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Ken Bougoul ci xam-xam bu rëy bi, Ken Bougoul ci xol bu làpp bi, Ken Bougoul ci xel mu sell mi. Ken Bougoul toll na foo xam ni du Sénégal rekk ñoo koy soxla, foo dem ci diaspora bi moom la ñuy waxtaane ndax ay kéemtaanam ki nga xam ni wax na leen ba tàyyi ni pajam du ci weesu fukki minute. xamal ni yàlla lu mu la may ba nga di ca yéemu may na keneen lu ko ëpp. kon daal xale yi juumuñu ndax fental nañ ko way woo xam ni mag ñi sax waroon nañ ko fent. jërëjëf Ken Bougoul, jërëjëf kontaan nañu. macha allah kon nag dikkati nañu beneen yoon ngir fas yéene waxtaan yeneen i mbir ci feebar yi, ci gàncax yi, ci actualité ak ci yeneen yëf. waaye laata boobu Ken Bougoul maa ngi lay nuyu. sang bi ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ajuma ak jàmm ci kàttanu yàlla. jërëjëf. comme ni ñu ko baaxoo di defee di dugg ci àll bi di génne gàncax yi di wane seeni njëriñ duma tàyyi di ko wax xam-xam bi nga am ci gàncax yi néew na ku gis lu ni mel ci keneen. moo tax duñu tàyyi benn yoon di la laaj ci yennati gàncax nga ñuy wax seeni njëriñ. tey nag ñu jël garab gu ñuy wax rand. lan nga ñu mën a wax ci rand ci ay njëriñam. waaw rand day moom garab bu doy waar la, xaj na tumurankewul nag waaye njariñam moom doy na waar trop. ndax moom rand dina yëngu ci wàllu xeex, dina yëngu ci wàllu aar, dina yëngu ci wàllu ubbi, en même temps dina yëngu ci wàllu jigéen joo xam ne njaboot da koo tëx. ba ci ñi nga xam ne sax dañoo bëgg ay cheikh daf ciy sàkk pexe, ba ci ñu bëgg seen jàtti wala seeni tool naat daf ciy sàkk pexe. kon nag rand ngi noonu moo tax ay doomam boo xoolee même bu ruusee ba nawet jot ba mu ruus mën naa am 10 ans buñ ko rayut doome du jóg fi mu nekk. doomu rand du toxu mukk, xobu digoor du toxu mukk. waaye rand daal bari na njariñ trop. macha allah te muy rand nga faram fàcceel ni nag xob bi, reen bi, xànc mi, xas beeg yu ni mel. waa xam nga xobu rand bu dee wàllu ubbi am na ci doole trop, mais faw nga am dugub gub mooy lan maanaam dugub buñ ji ba gub bi commencé pal-pal mais dugub ganegul ak ndax juddoogul. dugub bi mi ngi commencé pal-pal waaye pepp génn gut fi ngay sàkkee ji pexe. faaw nga am paaka bu mutul dagg nga jënd paaka bu bees dagg ci gub bi am juróom-ñaari gub. boo ñëwee boole ko sàngam ak sàngam jëndee ko garab bi ci wàllu ubbi laa wax de. boo ñëwee xob bi xam nga dafa sew, boo defee jat ba noppi da ngay yem wàllu sow nga sàkk wicc sa ginnaaw, xëcc wicc sa ginnaaw dem côté sow penku encore sànni la même chose ba ñeenti xibla yi mat. soo paree yi dëpp yëpp a gàntal. xamu na garab dafay am ngànt, dafay indisposé. yi dëpp yëpp dañoo gàntal nanguwul, yi dëpp yi rek ngay for génn. boo ñëwee da ngay ut ndoxu géej boo xam ne dafa dóor ba mu génn ci biti, waxuma bi dugg gudde ndox bu dóoree ba génn ci biti yaa xam bés ba nga koy uti nag. xaayaan ku dégg séeréer ndox boobu ngay jël sàjj garab bi ba mu tooy nga dolli ko ci ràcc ko ci ker ba mu wow. dugub ba waroon a sax fële mottali moom garab bi mooy mottali dundam fii. ndax dugub bu xasee pal-pal kenn mënul fexe ba du génne dugub. boo ëmbee moom wasin dina am, moo xam da ngay wasin dem ci bàmmeel, moo xam da ngay wasin juddu. boo xasee weer ci ker nag ba mu wow ndabam soo koy jëfandikoo kenn du la jox sa biir yu ndaw. moo tax wàllu këyit kenn ëpp ko ci doole.
li ma la waxtu dañ de wàllu këyit dong wala ubbi kenn ëpp ko ci doole ndax boo xoolee même bantam dafa dëgër du bantu xiiboon jamais moo ko siwo bi ma doon wax keroog seen ren bi ak bantu kel ak bantu rat caaxaan du leen sàkkloo pexe moo tax boo bëggee të faaw nga dellu ci ñoom ba tey waaye boo dellee ci moom randu jënd ko pour wàllu ñi nga xam dañ koy soxla pour def ci tool pour tool gàncax naat faaw nga am morceau bi nga xam ne xale da cee gàll morceau bu xale gàll laa wax de rakk mën naa seexlu mag seexlu waaye ndey du seexlu mukk moo tax doom su màggee di tànqal ndeyam rek xamul boppam moo tax doom su màggee di subooxu ndeyam wala mère bi dafa bari wax wala xamul boppam am na guddi yoo xam ne kenn rek nelawul am na guddi yoo xam ne kenn dong nelawul ngir lay rek nga yor moo tax boo ko jëndee garab boobu noonu am na 102 yi ma la waxoon ak sàngam moom ngay dajale def ko ci biir tool bu la neexee nag mën nga ko sàkke beneen pexe mën ngaa ñëw am ci doom yi dem ut lëg laa wax de bi lëg bi ñu lekk nga jalaw la ñeenti tànk yi dagg ko takk ko ci morceau sànni ko ci biir dugub bi nga war a ji wala gerte bi machine bi di daw ak moom ba mu jeex nga dolliwaat loo ji dem ko bay waaye nag la nga koy booleeg na moom xaayaan ku dégg séeréer waaw mais soo ko bëggee jëfandikoo ba tey tamit ci wàllu jigéen ju gis njaboot faaw nga am mbabal waaw bu dee ci teggin tudd ñu di ko tudd waaye gàtt bu xasee wasin dafay nekk bëy dafay nekk xar bi wasinee ba pare li ëmboon gàtt bi boo demee ci àll bi dañ koy for aj ci kaw moo tax moom mbabal boobu noonu sax boo xoolee ci wàllu jigéen ju taxaw moom ak nenu jën ak garab bi ñuy wax saxaar nga xam ne kaw ba suuf léppam ay doom la ñu nekk am nga bëy bu weex booy am ci bëy nga jëndee ko ak moom parce que am na ñoo xam ne yàlla daf leen a bindal ñaar ci àdduna seen doom waruñ ko gis fii ci àdduna mooy la mbokk bi waxoon ci sang bi di yaa rasulallah naka dama bëgg rek am soxna sangam bi ma bëgg mooy ki nga xam ne daal su ma waxee du tontu su ma ko joxee dépense du ko wàññi su ma tëddee mu may wayal sangam ak sangam ba daanal mu ne ko boobu nag amul fii urul ayni la am te boobu amul fii kon da ngay xaar ba dem fële ndax fii moom la xadd xalaat na incha allah fii kabat yàlla dafa bind nit ñi tàggat leen ci coono kon nag ko fi bañ coono gi da ngay dem noppalu ju fële te fële kenn bëgg faa gaaw a dem moo tax moo koy jëndee ci wàllu njaboot côté boobu noonu mbabal bi même ñi bëgg am ay cheikh sax am na doom bi jat boo ci def ñu lokk buñ seqee sanga ba noppi tëdd ak moom kat ndey joor bu ñuy boot duñ am benn xam-xam dafa am ci kaw xam ràññee xam fan la ak nan la ak naka la xaayan ku dégg séeréer ba tey boo xoolee moom rand wax naa la ci côté wàllu njaboot muy benn wax naa la ci côté ñu bëgg seen tool naat wala jardin bu rafet wala ba ci kër goo xam ne sax kenn nangutu faa dëkk dañ fa gental bii composé waat fële ci jàtt ja mooy composé waat fii waaw ci kër goo xam ne maanaam kenn nangu faa toog wala dëkk boo xam ne dafa gental pour dajalewaat rek il est mieux mais su fekkee dëkk la nag boobaa doo jëlee rand bi kese da ngay dem fekk toolu ñebe buñ ji ba bay ba mu toll ci tóortóor te pelpel génn gut fële pal-pal la woon mais fii pelpel la tóortóor na waaye doom bu war a génn ba junj na ni doom la amagut fa ngay dajje nombre garab yoo xam ne da nga ko ci am
yaa xam 79 yaa xam 82 yaa xam 102 xaayaan ku dégg séeréer daal boole ko cox ak sangam dëkk bu ràpp dong wala gental faaw nit ñi dellu si waat bi ma koy jàngal sax semaine bi yooyu su génnul semaine billaahi la si daal ci biir nelaw nii rek ñi boobu sax tëdduguma may sant suma ndey waaye di sant ki ma amul kudul moom mu di sang di gor di garmi a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha yàlla na yàlla dundal ko waay bëgg naa ci moom lool te fier naa mu nekk sama sang nag te laa xawfun alayhim nag wala hum yaxzanuun waaw wallaay ndeysaan mais rande su ma doon composé li ci nekk lépp ba ci ren ba boo ko jëndee wàllu xeex faaw nga am ndox boo xam ne dañ ko sangee de si aji làqu ba mu des bi su àllarba bu dee góor ak jigéen moom du ma la wax ban la ciy nekk boobu suma mbiru bopp la ak show bi tànk ba war a yóbbu sang suuf ba ci suuf ndax nit ci ban lañ ko bindee boole ko dallu seen maxa ak sangam jëndee ju ko ren bi soo tot xajul ci gor boo ko composé kàdd kel gën gindey xay ak tawus kooku moo ëpp sax doole 99 signal yi ma la wax du dañ mukk kooku bu leen nit di laa di faatu moo tax xoolal sama débit nga xool la xool rek boo xoolee ñi ma musa lancé débit ñëpp ñi ngi sàkk sarax ndax man sëriñ bi tollu gu ma fa waxee nit bàyyi naa la yàlla nee naa la bu ma toogoon ci biir faj di faj nga tooñ ma daf may jëral bàyyi fa faj ma yéeg ñëf la wàcc si waat du ma jóg fi ma toog ndax li ma soxla yëpp ngi place tege bu dee mooy ne xeex fas baa ngi nii soriwu ma yet baa ngi nii ma yor ndax bu ñuul ba actuellement ma ngi ci digg géej gi ma sóob di xaaraat nombre de jours jot ma génne wat ko jatam da ngay def mu dem sóobu ji moom day jëli temps chargé wu connexion comme ñëpp téléphone day chargé courant bu vidéo nu muy def moom day branché wu ji bu fekkee ñëw ma sàkkaat pexe rek gannaaw bukki nag mbaar xaayaan ku dégg séeréer. macha allah kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen a am yenn nag ci feebar yi ma tudd wala ay soxla tey li nga ci dégg war na la doy ndax itam xam-xam la bu wér te sell. ñu ñëw nag ci tawat yi am na ñoo xam ni dañu am tawatu tuur ndox mënuñu ko téye bu ñu tëddee guddi sax lal bi dafay tooy xepp ni muy dalee xale yi noonu lay dalee ay mag ndax loolu am na saafara. tuur ndox moom ni muy dalee mag lay dalee xale ba ci jigéen sax ñoo xam ne ñu toll dugg ci biir néegu sëy sax am ñoo xam ne ba tey da leen di dal ba ci mag bu nekk ci seeni soxla ba tey mi ngi leen di dal am na yoo xam ne nag feebar la mais yi ci ëpp rab moo koy def tey de yàlla waaye aadanaal boo xoolee ñi muy jàpp ñëpp du nekk n'importe qui moo tax wolof di lépp bu doy waar mooy garab bu waree nekk pénc dafay moytu gorkat moo tax loolu booy condamné mag mi ngay condamné wala ndey ji wala baay ji parce que doom bu juddu ci kër même boo xamul dara war ngaa def ay recherche ba xam ci ban compte Google lañ ko identifié war ngaa xam ne kii ku ñu war a denc la war ngaa xam ne kii ki ñu war a publier la war ngaa xam ne kii ki ñu war a def photo profil WhatsApp la war ngaa xam ne kii nag moom sàkk pexe rek ka war ba tax nga déggoon ma ne bi borom bàmmeel bi dund def naa fukki at ak ñett teguma tànk sama dëkk ñu naan dafa gedd dëkk beeg waaw moom de bëggul cosaanam ak ma leen deneen wax rek maa ngi ji rek waaw bés dina ñëw ne ma war a yegg xambu cindi su boobaa matt yi laay jëli nag te matt yi li leen di sponsorisé nag muy nurun azimun waaye nag su boobaa nag ñe del wëlbati tasiruqu bihi qulubul musallin lay nekk borom xol yu gàntali kenn du wëlbati maay wëlbati maa yekk teg ndawal bi fukki at yi ñett matee moo tax ma taxaw sama digg dëkk te leen mag bu ma mës a jàngal nag nga yëkkatali sa loxo waaye ku lay wax maa la jàngal garab bi soo koy wax rek bul wax ci ruq wax ma publiquement ma dégg ñu dem leen di déwén nga xool du mag du ndaw du jigéen ku la ko wax dafay fen
ñaar laa tàyyi di ko waxaat na ma yàlla rusee seddee ma ko mooy ndey ju sëy xare 49 ans musul wot valise génn ci biti dékku taw dékku naaj dékku loxo ba niwi tey xambal sang ngir mu ñor ba xëy dégg allahumma faaw ma teg ndawal moo tax ñett ñi il est très dangereux digg bu lal catu lal jële bu lal sëriñ bi fekk sang moo gën a wóor sang fekk na de fekki sang nongul sang moo gën a wóor de waaye sang xëy 8 heures nga xëy 8 heures mu wàcc minuit nga wàcc minuit di nga am avenir de waaye soo màggee sonal sa bopp de ndax jiwoo ci njaboot li tax ñu mën la aw xamun sa yërmande xamun sa cofeel ku lay taw moo tax moom ñi nga xam ne dañuy dëkkee wàllu saw tur ndox da cee am ay sabab yu koy def rab moo koy def bu dee mag bu dee ndaw bu dee kum dal 60 ans pexe am na ci kattanu yàlla ci kattanu yàlla nga dandaal si benn mag bu baax fi mu dëkk dafa xaw a sori nag jamono ñëw à l'âge de 50 ans et quelque mu ne moom tuur ndox da koo sonal mu ne ko fas bi nga yeew ci kër gi buy tuur ndox tànqal ci ndox bi rek dëkk ci tuuti wala fi mu tuur ndox suuf bi nga dindi ci mu ne ko boole ko garab sàngam nga sangoo ko mais bala nga ko sangoo nag bàyyil ba su liggéey ba pare ba tëdd dara sul tëdd nga sangoo ko soo ko tëdd ak moom teg la ko ñetti fan nga xool mu teg la ñetti fan ne ma sëriñ bi mën ngaa bañ a julleeti ndax li ngay suwee ci ay jaam en distance kenn xamul nu mu toll ma ne ko du ma tere julli nag ndax jaam rek la waaye ku ngeen war a sargal rek Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy la moo tax may am lu may gêné di ma naqadi mooy ki tàggat ruux yi tàggat ndaw ñi def ci ñoom ay valeur ak njub buñ demee ba ay njabootam ñu leen traité les bandits di Moustarchid soo to wal hiyaasu billah mu di ma gêné lool nag te sang bi di yaa rasulallah waxoon ne jullit intérêt addunaam mooy mu fexe ba am sang bi di yaa rasulallah jullit laa la wax de intérêt addunaam mooy mu fexe ba am sang bi di yaa rasulallah te ki ñu yar nampatal ñu ci Taysiir fa najina allahu hasbi bi wekk say wàjjur ñefe ngir taxaw bañ ko la jàpp otage tey ay njabootam la ñuy traité les bandits di Moustarchid su bokkun ma leen moo tax jamono bii nag ñaar rek moo xaw jub kocc wala juutu dafay doy nag li maam Cheikh na woon il est temps mu dakk dafay dakk sëriñ bi baatu walaakin la yet ma ina xal bi dafa xaw a sensible muy pas-pas kenn du ko fooye pas-pas kenn du ko fooye nit ki mën nga koo saaga baay sax bu muñ ko nga saaga ko waajur mu muñ ko xam nga lan moo tax koo saaga sëriñ mu gis boppam parce que fi mu la jëlee fi mu la jëmee ko gën ñaata ndaw ñoo nekkoon ci milieu bi kenn xamu nuñ dal grâce à Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha moo tax ñu xam tey di seen àdduna benn ci man kenn bëggul bii kon ñoom média yi nañ delloo ci seen xel yi la ma waxoon rek laay dellu si waat nag mooy góor gi dafa wax ne daara bu ñu jëwee imam Junayd fu mu mujj ci raaf waaye réew mi ñu tooñee nag nitu yàlla dem bay traité ay njabootam les bandits di Moustarchid ñoom ñu ko waxoon nañ dem tuubi kàddu yooyu parce que fa ina aajuko bi moo tax fa ina aajuko bi mooy tax taxaalaw nadduhu abnaana wa abnaakum wa nishaana wa nishaakum wa anfusana wa anfusakum suma nabtahil fa nati lax na ba laam la xay ndégal xaayaan ko dégg séeréer la ci topp moo tax xajul ci gor di nga wax kàddu yow nga yàqu ba loo jur ba te say sëtat boobu lammi bu sawar jaru ko sëriñ bi mu tax jot naa ci benn mbokk boo xam ne sama soppe la waay mun na ma yónnee la message sëriñ bi man dama la sopp dama la fan parce que da nga sincère quoi sa ngëm-ngëm
ma ne ko loolu nag yàlla moo koy def ci ay nit. dama dégg semaine bi weesu ngay dal leen ci ay ustaas yi nekk ci biir réew mi te wax dëgg yàlla su ma sañoon na nga bàyyi leen ma ne ko mais réew bi ñu bokk ñëpp ko bokk de ñoom noonu laa amee ci ñoom ay soppe am na ci ñoo xam ci semaine yi fa ñoo fa jaar di naan rendez-vous ci man ma boole ko ñëpp mën ngaa gis ustaas bi sañ a taxaw ci télévision wala ci média soo génnee ci biti sañ a tudd turu kenn bëggul fier na koo xam te mën a tudd sangam ma ne ko boobu foo koy classé moo tax ma leen lànk naa recevoir wu ma leen man ëppul may grand bubu ëppul may voiture ëppul may villa te dëgguma ci suufu kese xeer bi ma dëgg dama xam mooy xel te xam naa poids bi mu attan parce que kan dil ahtam ifada di leen ko sponsorisé kon su fekkee mën ngaa nekk ci média sañ a bàkk ñëpp jox exemplaire ci ñëpp ki nga xam ne lu mu bon yar na junniy ndaw te mosoo gis ku taxaw ci mbedd di tur ndox mosoo gis ku ŋàbb secret di tux mosoo gis ku ŋàbb bu dee sàngara di ko naan ñëpp mu defar leen li seen bàyyi mënu ci ñoom mu def ko ci ñoom te sooy jël exemplaire ñeneen ngay dem jëli ba mën a jël taalibeem te moom doo ko tudd mag bu ci tudd sama tur la dina xam fa laa yem ak ñoom nag xam na ñi may wax ñooy ñan fa laa yem ak ñoom xaayaan ko dégg séeréer nag jub wala nii rek jub wala kaat appi ñoon di suwaa ba leen ci arrangé nag du ñu tooñ kenn nag mais nit nag sëriñ boo koy puus ba mu sës maaman xàkk an tas jud nag gor du tooñ waaye il est temps mu dakk jërëjëf macha allah kon nag xam ngeen ni xam-xam bu wér te leer moom la leen di wax loo doonul ndongam daal doo doon sëriñam kenn bëggul mi ngi fii ci Diamaguène ci tableau Tivaouane numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi boo ci wootee di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer yow mi nga xam ne nag da nga am soxla bu jàmp lool te taw a xaar numéro cas urgent boobu boo ci wootee rek di nga ci am yeneen i leeral ñu ñëw ci actualité di nga ci joyanti askan wi bokk ci nekk xamaat fi ngay tegaat say tànk ñu gis ni ci Afrique dafa am yennati njiiti réew yoo xam ne yoon mayu leen ñu posé 3e mandat lu ci mel ni Afrique du Sud ak ci yeneen i réew ba sax am na ci ndaw yu jóg di ñaawlu lu ni mel ba sax am na ci ñenn ñu ñàkk seeni bakkan yëf yi moom bëggub nguur la wala ñàkk pexe. waaw xam nga bala may agsi ci loolu rek may fàttali ne njaboot yi nga xam ne dañu nekk ci diaspora bi dañuy bàyyi message yi forcé ma leen ko dama leen koo ñaan ngir jëmmi Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ngalla nañu may tënkal vocal yi muy gàtt benn vocal doy na sëkk mais sëriñ bi ñaar ñett ñeent juróom benn am na ñuy am vocal yoo xam ne danañ ëpp 15 jours 1 mois duñu am tontu pourtant buñ ma meree de seeni mbokk leen koy teg kon yow mi am soxla sëriñ bi vocal 20 secondes wala 30 secondes doy na sëkk man romb ma sax di ma nuyu sëriñ bi nii yàlla def na xam naa li ci xol yi parce que fexe ba ne ci xef yi ne ci xol yi ko gën waaye nañ ma leen a ñaan loolu nag nañ may tënkal vocal yi muy gàtt dafa bokk ci jàppandal sama diggante ak ñoom te comme ñoom man ak ñoom ay frère lan muy ñi ne ci suuf ak ñi ne ci kaw ci bokk yem ñoo bokk benn maam muy xaadama bokk benn maam muy xawa moo wax la mbir bu doy waar xam nga lan moom indi ma liggéey frotté yi sama benn xarit boo xam ne njabootu Iisa ibnu Maryam la te labbe la am ci man cofeel bu doy waar ba bokk na ñi nga xam ne tey am nañ sama numéro personnel yi te dajoo ko man direct te xamu ñoom lu tax ma sincère fan leen duñu tooñ góor duñu wax lu soon yoon nekkul te maandu nan lool kon il faut ñu tàqale entre ñaar muy jullit ak jullikat jullit ak jullikat kan mooy jullit kan mooy jullikat mais jullikat waxtu yekk fi bàyyi mu jox ko dem yoonam xamul li koy xaar mais yow mi julli ba noppi fan nga jëm ak avant nga julli fan nga jógee c'est très important nit ki xam ko waaye maa ngi ñaan la sama mbokk yi dañ may tënkal vocal yi muy gàtt te sama sopp yooyu nag di njabootu Iisa ibnu Maryam yi ñi may wax xam na seen bopp bég naa ci ñoom loolu nag yàlla fay leen yow xaj na bu dee question boobu moom xam nga suñu Afrique wala suñu njiit yi kan moo fi nekkoon ministre bi ñu doon tuddee moom lañ dénk asamaan si ak suuf si
kan lañ ko doon dàkkantale ci ay jamono yu weesu du Karim Wade la woon ndax pouvoir yi mu amoon ana mu tey ana suñu njiit gi fi nekkoon suñu góor gu baax yi te bëri woon yërmande gi ana mu ana Senghor ana Abdou Diouf mu def ngelaw dina la romb waaye boo jàppee doo jàpp dara déggoo ma de lan mooy li gën a wéet ci nit yaram bu amul ruux yaram bu amul ruux mooy li gën a wéet ci yaramu nit lan mooy li gën a sori ci nit li nga weesu toujours dafa gën a am distance rek mais du jegete mukk li gën a sori li nga weesu la li gën a wéet yaram bu amul ruux la li gën a dox ci nit mooy lan xol su baaxee lépp baax su laaxee yàqu lépp yàqu Souleymane Hakim ñetti question yi doog la tontu yàlla jox ko nguur gu dul dakk mooy ràññee na li gën a wéet ci yaramu nit muy ruux bu amul yaram bu amul ruux te xam na ne yaram bu amul ruux fu mu jëm bàmmeel te boo xasee dugg ci bàmmeel nag sëriñ bi ministre du la fa fekk juge du la fa fekk ku la fay fekk sa jëf ju baax waaye ngel lañ ñu ngi fiy bàyyee mbaa doo leen teg coono c'est très importance boo amee njaboot mi ngi ci fi kabat ci coono kon njiit yi ñëpp ko bokk yem ñoom moom message bi Dakar du saf ñaari yoon te ndab kenn du ko ñadd te daw ca ba ngay ami tànk nag c'est très importance xaayaan ko dégg séeréer fa laa mën a yem. macha allah kii daal mooy kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy may wax ni njëriñam ci askan wi kenn mëne su koo xëyma ngay góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw nga ne ci réew mi ak nga ne ci bitim réew kenn bëggul jëflante nag yow bés ba nga xam ni am nga satisfaction bu rëy ci moom mi ngi lay fàttali nag yow mi nga xam ni da nga def ay vocal WhatsApp ñu lay wax ni nga di ko gàttal ndax itam koo xam ni Sénégal daf la soxla Afrique soxla la monde entier soxla la géej gi soxla la jéeri jéeg àll bi soxla la xam nga ni moos mënul am jot bu bari kon nag ñeewante rek war na tax ngay gàttal vocal yi jërëjëf ñi ngi ciy jeexital émission bi sëriñ bi lan ngay tàggoo. waa xanaa bàkk tey ñaane rek sama sang di sama ruu ki ma amul ko dul moom ki nga xam ne yetu buur dammut la mi ñu dëggam mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di gor garmi la sang la te dundam nag am na njariñ ci umma islamique kon nag rabbul arshil azim yàlla na nga yokk ati Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yàlla na dund junniy at su fekkee satisfaire naa benn xol bu sedd ci àdduna rek allahumma jël lépp yàlla dem ci kontam ndax moom dundam am na njariñ man sama dund amul njariñ waaye moom dundam am na njariñ yàlla na borom bi dundal ko junniy at sagal na ma sargal na ma teral na ma wa ma salik ala bi xasisin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sababulu